السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi nga xamne ñoo ngi ñuy deglu ci hurrasul irade yeen ñep ñoo ngi leen di nuyu kep ko xamne rek yaangi ci hurrasul irade ñi ngi lay nuyu ko xamne yi yaangi jele waxtaan yi fi ci hurrasul irade diko yobbu ci yeneeni groupit ñoo ngi lay nuyu di balu ñep ak tay bal ñep ak tay xam la ne nit ñi yalla boole wu len ñu yele ben melo manam diine mom masla ak ray rayal daf ka yak bañu sakke kuñu wara wax deug ak kuñu wara te wax deug ba legi la adina tukki te yalla mi nga xamne mo yar yenenti yar goor yalla yi yenenti ki ci gën ci ëpp maqama modi yenti yalla muhammad te yenti yalla muhammad yalla negut ba mu def mu door ko wax daf ko ne bo defen bo defon nangam diina la manam bos boma waxale lu mu waxut mar rendi la xam gene lolu mar rendi la joju wi la lol te la tax yenenti bi yalla ne ko bis boma waxale lu mu waxul diina la rendi modi ne jombele wu ko waxu deug neena ko bo bokale damay sippi sa jëf dama koy beppi jur te bu yowmal khiyamé di nga bok ci way perti la in ashrakta la yahbatan amalaka wala takuna fil akhirati min al qasirin manam yalla ni mu yare dom ni mu yare yenenti ci ak yamale nonu la ñepp wara mel amul kenn kuy dox ci ko suuf nga dof ko xamne ki bis bo demé bu bëgg jadd yoon bis la bin la ko wax amul lo rek kemata adina soti andab musa khudar nak man na nek waye bu len faté né boba ab yenent mo nekkon ab dongo lu nak du ñu yenent ab yenent maasum la dañ ko ay ci def bakkar ab yenenti man na don ab dongo bo xamne lu ko way wax mu def ko ndax lan ndax yallaay bañ du ko def lol lu aram amna ñu bari rek di deug ci andab musa khudar bëgg la gëm lo ne rek yow dal luma wax rek def ko waaw wa buma yalla garantie wul limu garantie won musa nak mu ne ko yenenti bo xamne mu ñu def bakkar ba kon do ma sante bakkar ma def ko wul kon dañuy sukkandiku ci lifi mag ñi ba di sukkandiku ci alquran ak sunna di sukkandiku ci lifi mag ñi ba mag ñi sason fi wote diine mom seen baat ni photo ñok hawariyuna yam hawariyuna moy ku wax tar ko amul ab gak hawariyuna moy tor moy ku wax tar ko mutab gak buñ ceggé légui di ngeen ko xam waye ku dul mag ñi ne ko hawariyu am nga ay tombu ni jeggul ñepp day jéggal ñepp jàngale moom sukkër la ak kaani léeg-léeg sukkër si ñëw ba gaay na alhamdulillah waaye léeg-léeg xorom si ñëw de daa wax ni sukkër waaye daa weexe ni sukkër waaye wax xàtt la def soo ko mosee xam ne xorom la te it noonu la yenent yépp deme woon léeg-léeg ñuy wax ba ñi ne alhamdulillah ñëpp demajana waaye léeg-léeg ñuy wax ba gaay ne kenn du demajana de ndax loolu mooy tax xawfu ak rajaa u mën a dox ci jàng tasawuf xam nañ li ma wax suratu safi nag mooy saaru sàppe mooy rang tegaloo ngeen gis ne alquran ni yàlla tegalee saaram yi dañuy wujje ji ma waxoon ne kenn ku nekk boo dikkee la sa morom njëkkoon di wax danga cay leeral xam nga ne woon naa leen ca saar wële xare ba ñu xare woon badar dàq moo taxoon yow di ne kii mooy ki yàlla waxoon ci tawraat ndax kii saa yu xare dàq ñu xare uut ñu dàq leen ñu ne kii du moom ndax bu doon moom kon duñ ko dàq uut ba tax ñu weddi ko ba la leen ca fekk leen ca waaye nag ba ñu dawee uut itam ba ñëw li waral saar yi wàcc abdoulaye ibnu salaam moo nett li wax ne ginnaaw xare ba uut ak génn ak banu quraysa dañoo toog ba yàgg ñu wax ne nun de buñ mënoon a gis yenent bi laaj ko jëf ju baax ji yàlla gën a bëgg ñu def ko
légui nak abdullah ibn salam dem laj ko yonentiba ne ko nun day dano beggona xam jëf ju bax ji yalla gëna bëgg ñu def ko te jëf ji bax ji yalla gëna bëgg moy taxaw di jiar ci aw yonam ci sa alal ak sa bakkan teñ daw uhud motax yalla ne leen yeen ni gëm yalla lutax ngeen di wax lo xamé du ngeen ko def lam ngeen di laaje mo am jëf ji gëna bax ngeen def ko te yeen yowma uhud mo gëna na bax lepp ngeen daw lolou mo indi suratu safi kon buñu démé ba ci buñu démé ba ci bir di ngeen xamné lolou mo indi suratu safi buñu démé ba ca léraw yi di ngeen xamné lolou mo indi suratu safi yalla yalla tam ci tam ci selal ñi doore ñew nak ci Isa yalla ne wa isqala fatlikul ba waxe ko waxon Isa Isa man domi Maryama Isa domi Maryama donte ñing koy askanale domi kibidi ñepp domi Maryama lu domi Maryama ja waxon dafa waxone ya bani Israila yin ñi nga xamne yeeni domi Israili te modi Yaquba inni man rasulullahi dawal yalla la ilaykum ci yin musaddiqan may aji deugal lima bayna yadayya lima fi fek te moy tawret wa mubashiran te mangi len di begal bi rasulin ci ndaw yaati li ñew mim baadi sama ginaaw kon daf fi jog mu doore ñew ismu uturam wa su ñewé ahmadu lay tuddu waye li doy war moy falam ma jaahum bil bayinati qalu hadha si'run mubinun ba nga xamé né yeenent yalla muhammad dik na te indi leen leral gu wir peng ci né man may ka isa waxon dañu ne ki ak jibarkat bu magla li mi def ak jibarkat gu magla ak jibar gu magla ndax ba yonent yalla isa di wax ak ñom neena leen al hajarul ladhi rafada al banauna qad sara ra's zawiya bo demé ci ta ci leen jil dang ko fa fek dalen ne doj wi nga xamne bu tabax ker yi tabax mom lañuy felang moy doon puj ndax buñuy xadde ay doj di fele mu doj te doj ye tolok mbar ma ñi wara couler suñu ba ca muju mom la lolou nak ñi tabax ñoko xam manam bu fekente ni nit ki daf lay defal lo melna mbar def lola ne la biri gel ma ay urdi mbar mi nangam la yaato nga xol ne nangami urdi ñoko wara def nga mul ko mu yem ci kep ben tojut ngay fab di tek gis boy feleng bo xamne say ko gise rek felam ko ngay fab di tek am bo xamne say ko gise felam ko so tege ba yep jeex mu def place ben urdi da nga fori ba nga don feleng ñew tek ko ca mu doore egg mu am nak lool la wax lool isa wax ne al hajarul lati rafadu ul banauna qad khad sara ra's sawiya legi muhammad bu ñewé lu wax dafa wax ne mag yenen ci fi jitu won ñi ngi melni ko xamne dafa don xadab neek legi nak diko xad ba ñong la dess ca puñ bo ne ca wet ga te teggul ko ca dem nit ñew dugg ci neeg bi ne way bi ne ga rafetab xand way bi ne ga wir daldi xol ne mo neeg bi kat leen rek ci ci moy puj ba dañ ko ci teggul te kon bu tawé mu senn daldi jël puj ba yek tek ko ci rabu dem mu ne man nak ma di puj bobu te lolu moy khatimul anbiya te lolu moy al hajarul ladhi rafadu ul banauna qad zara rakhsawiya yalla daldi ne wa man azlamu ken gënu la togn mi man ci ki nga xamne iftara dafa dur ala lay ci yalla al kashiba aw fen wa wate mom yu du'a ñu koy wo islami jëme ko ci islam mom muy fenal yalla te moy ban israeel wala u yalla la ya di jubal al khawma gaña al zalimin ñay way bokale yuriduna dañu nam li fi ñu fay nuran lai keru no leru yalla gi bi fayim ci sin lamen ya wala u yalla mutimmu nuruhu nurahu moy mo ci leram
walaw kari al kafiruna donte way weddi ya daño nanguwut lola manam fay leer ak yalla mom du juk ci adina nit ñi diko jim yi dañ koy jim ci genn l'islam nek ci biti di jimasul islam ñi dañ koy jim ci bëgg nek ci l'islam bëgg sul muhammad ak alquran di feñe lenen kenn ku nek ak fasin ba nga bëgg fay leeruk yalla yalla ne ma lank sama leer du ma nangu mu fay ñima weddi buñ ci ande ak ñi ñak ci ande ñoo ci yam way sama leer du ma nangu mu fay desu ko fay ci biti niki yefari desu ko fay ci birit niki julit ñi bëgg sul alquran sul yenente bi di yëkëti lenen munta nek walladhi moy ki nga xamne arsala yunina rasulahu ndawam la te moy muhammad bin udayc ak njub wadinil akhi ak diine deug lis ilahu ngir na yekatiko ala diini ci diine yep kulli mbolem diine yi wutek l'islam islam day yekatiko daga ci sen kaw walaw kariya donte dafa sib lola al mushrikuna way bokare ya jojo wax jeex mu dane ya ayu alladina amanu yeen gañi gem al adullakum ndax duma len tektal ala tijaratin ci mi yahantu tunjikum mo xamne yahantu mu len di musel la min asabin ci mbugal alimin gutar keruk alakhirah yahantu mo jënd ak jaay moy ab commerce ñi ne ko hakañ mu ne yahantu mi nga xamne ci ngeen mëna amé muccu ci safara modi tu'minuna billahi da ngeen di gëm yalla wa rasulihi ngeen gëm ndawam la wa tujahiduna ngeen jiar fi sabilillahi ci yoonu yalla bi amwalikum ci seeni alal wanfusikum ak seeni bop seeni jëm seeni alal ngeen di jël def ci yoonu yalla balislam taxaw bu fekkenté ni nak am lañu ko bëgga daanel ngeen drenté ak ñom ak seeni jëm zalikum lolu seen khairun mo gën lakum ñeen leen in kuntum dem nek ngeen ta'lamuna di xam ginaaw mo gën nak def leen ko kon yaghfir lakum dana leen jigeel sunu bakum seen bakkar ya way dakhulukum mudugal leen jannatin ajina yo xamne tajri dina daw min taati acharon ya ala naru ay dekh wa masakina akidal ay dal moy fu kom abdalu kay dal bu ndeme makare nan burhan moy dalal senegal diw moy dalal fi bu ndeme tuba ne ñi nga dal gi debu ñene nga dal daru minam ñene nga dal jannatu mawa non la masakin modi ay dal tayibatan yutey fi jannati adnin sajanay adan te moy ajanay taxukay tilka lolu alfawsul azim zalika lolu alfawsul azim modi ngañaylu magla wa ukhra ak lenen lo xamne tibuna abag ngeen ko nasrun ak ndimal minallahi jige ci yalla fatun kharibun ak ubbu jege dana del ci wat ginaaw del ci ubbu jege gogu ndax moy tax mu gëna leer yalla ne sabba asallalna lillahi ñeel yalla ma fi samawati le nek ci asaman wa ma fi ardi ak li nek ci suuf wa huwa mom yalla al asisu modi aji not jinguram te al hakimu modi aji xereñi wax ja yam fofa mu dugg nek ci laaj ba dadi wi ci tontu la ne ya ayu alladina amanu e yeen ni nga xamne gem ngeen lima taquluna lutax ngeen di wax ci jiar ma la taf'aluna lo xamne du ngeen ko def ndax daw ngeen ca uhud jarul ngeen di laaj yenenti bi ana jan jef mo gënal yalla ñu def ko ndax man xexi jiar te baña daw mo ma gënal te da ngeen na daw ca uhud nak ko dul sidna ali mom do yenenti bi xawon nga denk sey tank jaw ci dal bëgg mucc lol dal mo wir kabura magna maxtan ci ab sanje indallahi fa yalla an taqulu ngeen di wax ma lo xamne la taf'aluna du ngeen ko jëf jarul ngeen di ñaan len tibina yalla wax lim gëna bëggu ñu def ko man ngeen dem ji ari ci yoonu yalla la bëgg ta baña daw legi ba lola amé yalla ne inna la ayuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safan kana umbul yanun marsus yalla limu bëgg te moko gënal te ngeen diko laaj moy
ñi nga xamne dañuy xex ci yoonu yalla def sapé melni ay birik yu ñu tapalé ñu né rap kenn du arrière kenn du daw nga xamne dañuy takalo du lol ngeen di da ngeen ne bëgg xam lima gëna bëgg lolou la bëgg té ba ma leen ko santé uhud daw ngeen wax jojje jeex mu dem ci jenen wax ne wa isqala musa fatlikul wa musa waxe li xawmihi ñeel aw nitam ne leen ya ya xawmi yeen sama wonit lima ngir lan tu usulani ngeen di ma lor lori musa yoy nak moy mu xam ngeen ne bu jekk ay tuba yu ñi sol di tak amul ay wado amul nak le kayu buñ daan dem di sangu ji ci dex gay naru ordon buñ daan sangu ji itam musa bu andek ñom ba sango kay ba day dem fu sori dindi ay yereem sangu fa di legi yahudi ak ni musa and ak ni bi yonenti tollu ci yalla yahudi nan musa mi li tax muy beru ji fu sori difa sango mom dongu lolu dal dafa xuxan nga xamne ko ni tuba bi defu tukku bané lu mu ne ci tati tafasi sangu gi jaxaso don ay mukallaf seen lepp di feñ yagna ci banu israël du legi musa nga dan dem bofu sori musumeku tek ay yereem ci doj dem sangu ñuat ñi diko wax lolu diko ko ngagne di wax lolu diko ko ngagne di wax lolu diko ko ngagne ba benn bis yalla bëgg lolu dañ mu won leen ne sama yoonte bi li ngeen koy duural naan ko ko xanda du deug musa dem fu sori jël yereem tek ko ci dajo dugg di sangu daj wone pe ci tek yere di wey musa top ci nan ko indi sama yere yi dina wax yalla mu duggal la jahannama indi sama yere yi daj ba melni mort rek nan wad di dorti sam nga lolu ki man la musa top ci ndaw indi sama yere yi dina la golle yalla mu duggal la jahannama ba daj ba ex ci biir mboloma ak fañ don sango ñu gis yaram musa xamne musa mi liñ ko waxal du deug daj ba doore taxaw mu dal di jël ay yereem wado ko dem ñibi kër lolu moy histoire bi gëna wir ci limatu sunani wa ta'lamuna tabu'in xam ngeen ne anni naka man rasulullahi ndawal yalla la ilaykum ci yeen falamma saghu bañu jenge walif deug na ñom banu israël asaha jangalna ala u yalla khuluba umsin khaliya wallahu yalla la yadi du ma sa jubal al khawma nit nya al fasiqin ñay way genn top joju wax jeex mu doora dik nak ci isa wa khuratu ibuna a joju nak liko indi moy ginaaw bañu dawe uhud ñu genn yahudi bané khuraysa te ñom ñu jël ci waat di wax ne yalla dañu bëgg ya yoonte bi ñu bëgg yalla wax lu lim gëna bëgg yalla da leen di dangé deggum gogu na xuluk ñom ban ma ci légui nak ba xuluk ba jéxé la doorawul bëtti ko waat ne leen nak amna leneen lu ngeen bëgg dina leen ko defal moy ni mo lu jige ci yalla ak ubbigu jégé te ubbi gogu moy fat u makka te su boba ñepp dañu bëgg waxu yëmul ci fat u makka rek waye ak ubbi rew yëpp fofu yëpp duggu ci diiné motax mo ne wax oxra ak leneen lo xamné te yibuna a bëgg ngeen ko loolu moy lan nasru ndimbal minallahi jige ci yalla ak fofat un ak ubbi makka kharibun ku jégéñ wa bashir mu'minina bëggal julit ñi ci neeleen da ngeen ubbi makka da ngeen ubbi yeneen rew ya ayu alladina amanu yin gay gam kuno nek len ansaran ay ndimbal lillahi ñeel yalla yalla neena ghaniyun hamid la yalla neena ghaniyun anil alamin la yu bari mu wax ko bonofi di ñaan ndimbal lol ci la tek won nako dina ko tek ci kenen fa amanat da di gem tayfatun ab kuril min bani israila ci bani israila da di top isa waye nak amna benen bo xamne dafa daldi weddi isa bañ ko top ñi ne isa jaamu bi yalla la yekati ni ko jëm na asamaaw ñe daldi weddi wa kafar weddi taifatun benen kurel ñom ñu ne isa doomi yalla la yobuna ko fa mom
ñi daal di xeex nag ñoom ñaari kuréel yooyu kon xeex boobu amoon na ci labbe yi. Ñi ne Isa ndawal yàlla la woon dib jaamam yóbbu na ko fa moom, ñi ne Isa doomi yàlla la ma nga yóbbu na ko fa moom. Ñoom xeexoon nañu ba ñu njëkk ba bu njëkk ñi ne woon Isa ndawal yàlla la ñoo notoon. Waaye seetaane mën na àddina ba ñuy gëm ne Isa doomi yàlla mujj notaat leen ba feeñ ñoom ñu nëggutu. Waaye amoon na ñoo xam ne Isa ndawal yàlla te yëgal na ko fa moom lañ doon wax, te moo ñi toppoon Barnaba te ñoom jën li na raaf. Fa ayet naa ñu dimbale allazina gaa ñi nga xam ne aamanoo gëmoon nañu te ne Isa ndawal yàlla yëgal na ko fa moom ala wadu ala aduyum ci siina noo ci seen noon ba, te noon ba mooy ña nga xam ne ñoo ne woon Isa doomi yàlla yëgal na ko fa moom. Faas ba uu te mujj nañu zaairina di wayi not. Loolu moo di suratu Safi. Léegi nag ñu ñëw ci an intansurullah ayansurkum way sabbit aqdaamakum ak man ansaariya ilallahi xaaral awaariyuna naanu ansaarullah. Xam nga bu ngeen dimbalee yàlla yàlla dina leen dimbale. Loolu aaya la ci aaya alquran yi. Waaye bu ngeen dimbalee yàlla ci wooteel ko yoonam bi yàlla dina leen dimbale ci taxawal seeni tànk ba ku ngeen songu daan ko te kenn du leen daan. Ndax dina intansurullah yansurkum wa yusabbitu aqdaamakum. Su ngeen dimbalee yàlla ci wooteel ko ci àddina dana leen dimbale ci mu dëgëral seeni tànk ba kenn du leen daan. Mel bu loolu amee da ngay wax ne waaw yàlla woote gi ñuy woote ci àddina dañ ko ciy dimbale. Mu ne la déedéet waaye buñ demee keroog yowmal xiyaam yàlla day wax ñi ko wet dinaa leen alam yatikum nazir alam yatikum nazir. Ndax ku leen doon xupp di leen jëme ci yoonu yàlla ñëwut woon. Dina am ñu ne balaa aakañ waaye dina am ñu naqoon nax di tappale di bëgg wax ne déedéet. Waaye su boobaa nag ñe doon wooteel yàlla ñoom la yàlla di woo leen waaw yéen leen ndax waarewu leen noon waxu leen noon ñoom diw ñii nangam ak nangam ñu ne ak yàlla la waxoon nañ ko ñoom ñoo ko bañ a def. Loolu mooy yow mën na du ko kulu gunaasin bi imaam yi. Su boobaa dimbal yàlla ci nekk fay daggeeg ñoom googee nga xam ne moom la wootekatab yàlla bi dimbalee yàlla ci gàttal bis pinc ci daggee ba ak lay yi pexe mooy intansurullah yansurkum. Nag xam ngeen ko mooy yusabbit aqdaamakum mooy yafta lakum abwaaba dunia mooy yëkkati seen diine te ko ci diine ñeneen ñi ci des. Loolu laa noon su ma eggalee dinaa leen ko leeral.